Basumo Mbare, ce qu'on a encore habillé. Là, chaque jour, comme d'habitude, il va faire les gars. Le Sénégal ne va jamais organiser des élections, jamais. Jamais organiser des élections. Jamais organiser des élections. Car on vous donne des élections, des hommes, à travers des hommes. Or, ces élections-là sont les plus complexes que le Sénégal n'ait jamais vécu. Là où nous sommes, que vous le voyez ou non, il y aura le combat final, qu'on le veuille ou non. Soit on fait le combat final, soit Macky Sall fait son combat final et se maintient au pouvoir. Là où vous êtes, la France, toujours la France aux commandes. Avec son grand président Macron, petit pénis, double puce, double doigt, qui est avec la DGSE, avec Bernard-Henri Lévy. Dès qu'il est au Sénégal, sachez que vous, peuple, vous les politiciens, depuis dimanche, quand on vous a dit qu'ils vont libérer les prisonniers politiques, je vous ai dit que donc le plan Baba 93 va être en marche. Et comme le plan Baba 93 est toujours en marche, mais il y avait d'autres choses que je vous avais dit. Le danger du Sénégal va venir vers le nord. Donc vous militaires, 2e bataillon de Ourossogui, vous, 2e bataillon de Ourossogui, soit vous prenez vos responsabilités, vous l'armée patriote sénégalaise, soit vous prenez vos responsabilités, soit la France vous massacre avec ses mercenaires comme ils ont fait au Mali, au Burkina, au Tchad, Nigeria, un peu dans tous les pays comme ils ont fait en Côte d'Ivoire avec le cas de Laurent Gbagbo, la crise post-électorale. L'armée républicaine, le Conseil constitutionnel a déjà parlé. Le Conseil constitutionnel a déjà parlé. Tout le monde l'a déjà écouté. Ça, soyons clair. Le bas qui blesse est que le Conseil constitutionnel a toujours parlé, mais ça n'a pas été respecté. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer si Macky Sall décide de rester au pouvoir? Lui qui a fait confiance à Denis Sassou Nguesso, lui qui a sacrifié des enfants devant vous, mettre des exercices d'égorgement dans le pays où tout le monde égorgeait tout le monde, vous tous vous l'avez vu, c'était des pratiques de haute sphère. Là où nous sommes, les dés sont déjà jetés. Loi Amnesty, il l'a rangé. Pourquoi? Parce qu'il doit libérer les forces occultes. C'est pour ça que si j'étais parent d'un prisonnier, dès que vous sortez de prison là, je vous ramène au Mali, ou en Gambie, ou Guinée-Bissau. C'est ça la sécurité des jeunes qui viennent de sortir de la prison. Je vous parle en connaissance de cause. Ingérence américaine, oui. Si l'ingérence américaine, si la voix américaine ou la voix des Nations Unies pouvait dégommer un président africain, Paul Biya ne serait pas président jusqu'à présent. Denis Sassou Nguesso ne serait pas président jusqu'à présent. Alassane Ouattara même ne serait pas président jusqu'à présent. Donc il faut qu'on se respecte. Délégation de pouvoir d'un combat, ça te mène toujours à une défaite. Élection ou pas élection, pour que Macky Sall quitte, il y aura du sang qui va couler. Et cette fois-ci, ça sera le sang de tout le monde, nous tous. Militaires, policiers, gendarmes. Vous, l'armée, vous êtes bien renseignés. Très bien renseignés pour savoir que
s'il y a des morts du côté des militaires, je vous en prie, ce n'est pas les manifestants de Ousmane Sonko qui ont des armes pour tirer. Pastef n'a pas un résistant armé. Pastef n'a pas des résistants armés. Les bagarreurs sont sortis. Ceux qui dénonçaient les combattants Barthélémy Diaz et Khalifa Sall sont sortis de leur trou. Maintenant, qu'est-ce qui reste? Nous les patriotes, comment faire pour couvrir ces jeunes qui viennent de sortir de prison au lieu de les exposer? Vous ne savez pas le danger qu'ils courent. Raison pour laquelle tout le monde est content. Vous êtes carrément sortis du combat, en train de jubiler. Or, cette France-là prépare à mater le peuple sénégalais pour que le système reste. Cette France-là prépare à massacrer le peuple sénégalais pour que quelque chose reste. À moins que Ousmane Sonko laisse un peu de l'Est. Ousmane Sonko laisse un peu de l'Est pour que le système, au moins, on fera 50-50 pour qu'il puisse diriger. Au cas échéant, le Sénégal, même si Bassirou Diomaye Faye gagne à 60%, le Sénégal sera déstabilisé. Le Sénégal sera complètement déstabilisé. Ça, Macky Sall est déjà prêt, la France est déjà prête. Un anti-système. S'il gouverne le Sénégal sans le système, sans les gars du système, le Sénégal sera déstabilisé. Rêve nak moy Ngagne Demba Touré ñibbisi na ngeen def ko événement ku xamul moo taxoon depuis départ man leen wax leen xale yi lan mooy état xale da nga koy yee doo ko yeewi dañ ñëw ne leen yéen a mën état yéen a moom état yéen a mën lii fin bi ngeen mujjee ne état ñu ngi négocier pour mu libérer suñuy prisonniers fin bi ngeen ne état foog mu organiser élection moo tax état boo ko xamul ngay sañ song ko sans ay calcul préalable moment bi songu Macky Sall fenn rek la ñu mun jëmee ay xaar ndax Macky Sall lay organiser élection mooy que gars yi li ngeen di daw xam nañ ko yéen politiciens militaires yi laal réew mi ngeen di daw te réew mu baax ci àdduna militaire moo ko defar réew mu defaru ci àdduna militaire yaa ko defar maa leen wax lii soo leen ma weddee nag bu ñu xeexulee ba Macky Sall bëgg a jël di ngeen gis armée nationale lu muy daj ngir yéen ngir jëlee fi Macky Sall ak ñoom Madiambal Diagne ay Moustapha Diakhaté Bernard-Henri Lévy le plus grand imbécile de renseignement français qui se prend pour un écrivain ou un journaliste, c'est le plus grand déstabilisateur de l'Afrique. kooku nekk Sénégal di organiser ñoom Moussa Fall ñoom ñëpp France dem seen presse nga yàq leen deru Macky Sall yéen ñëpp di wax faral France te xamu leen ne tey France ingérence la nekk di def nii yéen xam ngeen lu France nekk di rumbandaat ci suuf dossier terrorisme bu Ousmane Sonko bi su doon Macky Sall moo ko organisé ma gëm ne du am Macky Sall nag mu ngi góorgóorlu di duulati boppam di leen di duul adduna ngeen commencé tàccoog fooree xamu leen ne boobu weekend bi ñoom waa ISEM ñu ngi seen lépp ñoom Moustapha Diakhaté ñu réerante woon waa ISEM bi ñëpp a dajaloo ñëpp ñu réerante woon ñëpp a dajaloo ci ISEM bi actuellement mais français yi doomee xaraam rek ndax français ñëwaat bëgg a jëlaat Sénégal par force élection bu amee au pire des cas 20 heures encercler le pays. Le candidat de la France a gagné 52,71%. Prip rag bi démarré. Prip ñu encercler dëkk bi. Prip ñu def ko comme Gabon. ne leen léegi yéen ñëpp ñàkk ngeen teg nañ ci suñu loxo te mu leero ñu ne ñoom ñëpp gagné wuñu. Élection premier tour. Le candidat de la France va gagner. Vous allez l'entendre. RFI, TV5, France 24, ñun suñu rajo yëpp di ngeen ko dégg. moo tax moment yi bese ngeen garde yi façon bese boo xam ne bu leen Macky Sall dóoraatee yàq doo leen am jotu jóg.
xam naa lu may wax yat bii di ñëw bu dalee kenn du jóg moo tax man nag sénégalais yi nga xam ne teguñu woon combat bi ci ay Ousmane Sonko parce que buñ ko fa tegee rek daanu fu mu toll nii bu ñuy teg combat bi ci Sonko daanu parce que Macky Sall bii pas à travers fi ñu ko teg nii la ñuy songaat gagné te bii pas day gagné moo tax bii pas foog ñu taxaw contrer naka la ñuy contrer jàkkaarloo Macky Sall si xërën wa jax la tañ ne ko le 2 avril wala toog fi toog kon fii ba le 2 avril lépp lu déstabilisé wu ci réew mi ñun dañu war jóg rayante ko tey buñ ne benn militaire dóor nañ ko bal rek yéen population bi yéen a war jóg tey couvrir armée nationale pour ñoom ñu am sañ-sañu dem jël ndeyu réew mi rayanteeg ñoom Moussa Fall ak Macky Sall ray seen ndey man loolu laa gis ku ma woo sa ne woo ma kaa ñu rayi Macky Sall ay lépp nga may def ay day nga may saf man loolu laa gëm ñu naan ma grand da nga violent grand li déggoo ku may woo di ma woo dinañu fexe na Macky Sall def na Macky Sall c'est dëjëw ndey man xam nga ku may woo loo may wax nee ma deretu Macky Sall ngi ma ne la takkalal ma ko ci mouchoir bés boo ma joxee mouchoir boobu lu mu yàgg-yàgg ma xooj ko sangoo ko di ko naan di katta ndeyam woon ko ne lekk naa sa ndey man loolu laa gëm maa xeen bokkuñu gëm-gëm ci combat bii yéen da ngeen di combat fii seen bët bëgg suba nekk ministre wala suba nekk député man cottu nday ministre ak député man xam nga man lu ma gëm système bii ren di nday Macky Sall ren di xatit ñu dugg nag ñu ne leen voilà Babacar Diagne Moustapha Diakhaté diw communicateur traditionnel yi ñuy jox leen ñu tudd patriote diw ak diw ñu ngi xeex tel sëriñ ak tel sëriñ ñoo doon xeex tel juge tel avocat tel préfet loolu militaire dong moo ñu ko mun may ñu defal suñu bopp justice dugg ren di te seen nday ñoom ñëpp automatiquement ce qui fait que Sénégal kuy faluwaat di nga tiit kuy faluwaat di nga xam ne le peuple est prêt à se défendre man loolu laa foofu laa toll foofu laa toll ay kërëm diw dañuy libéré Sonko libéré wuñu Sonko loolu je m'en fous ndax le combat xoola libéré Sonko taxul élection am le 25 te ñun wax élection la ñuy wax on s'en fout de la date qu'on va libérer Ousmane Sonko n'est pas candidat je m'en fous éperdument ci kañ la ñuy génne Sonko il n'est pas candidat élection yi Macky dafay jóge avant le 2 avril Sonko n'est pas candidat donc même sa déclaration gëñ na Sonko xam moment lu mu waroon def c'est la fermer gardez le maximum de silence bu déclaration di am c'est le candidat qui doit faire sa déclaration mooy Bassirou Diomaye Faye gars yi buñ ñu jaxase gis nga c'est dommage que Sonko nag day topp populisme bi ñi nga xam ne sont nuls dans la politique dañ koy topp ba génn ko waxloo ko nag mu dugalaat boppam ci lu mu xamul te moom mooy il n'est pas candidat il n'a pas été recalé moom dañ ko ne sa candidature bokkul moom na génn seetaan leen ak Bassirou Diomaye Faye point c'est que mënu leen dem Bassirou Diomaye Faye mooy candidat Bassirou Diomaye Faye li ba pare ne bëgg ne Sonko mooy wax déedéet ça ne colle plus nit foog ñu xam lu ñu bëgg ñun Sénégal quoi au fond tentamar yi ngeen démb Touré ñibbi si tey ngeen fokk président te moom mooy dugal na boppam ci tiwnu mbaam balaa mu see génne boppam moom moo xam ak ay conseils ñoo xam vous pensez que yéen lii nii être méconnaissable de l'état moo ñu yóbboo li yëpp tey ay innocent rek war ko du négocier tant que prisonnier yëpp génnul Sonko du génn Sonko ko wax tey ñu ne la Sonko day def déclaration ñëpp ngi xaar déclaration Sonko si ku dul candidat Macky Sall waxul ak Ousmane Sonko def na ba waxul ak Ousmane Sonko waxul ak sax waa Pastef ndax waxul ak ñoom xam nga Macky ñu mu waxal le 25 yéen sénégalais yi doo leen voté man foofu laa toll ci combat bi après le 25 bu coup d'état amoon nekkul waa Pastef ñuy subir yéen ñëppay subir ndayem force occulte bu ko fi Macky Sall andee du waa Pastef ñuy subir combat bi ñëpp la concerné fi mu toll nii dootul ay Sonko wax na diw wax na diw wax na négatif gëwma loolu le combat n'est pas au moment où Sonko mooy joxe ordre Sonko mooy def déclaration soo leen ma weddee xoola na wax ngeen xam wax bi à quoi ça va servir rien du tout xam nga moom suy wax lu muy wax seetal deram ci ñoom Khalifa Sall ak yooyu mais élection yi nii je regrette il n'est pas candidat bu waree nekk candidat le 15 décembre la ñuy dem élection si Sonko doit être candidat élection le 15 décembre lañ koy dem te Sonko ay intérim taxu ko jóg kon il n'est pas candidat point final buñ ko dugal ci ay affaire débat moom na bàyyi ba élection ñu ne prix campagne jot na voilà boobu su ko neexee wax ndax boobu day jekku pour wax mais moment bi ce n'est pas le moment ku bugg a xeex bul délégué xeex bi Sonko wala nga délégué ko secrétaire Blinken wala nga délégué ko
Mélenchon xaw ma leen jërëjëf maam xaw ma leen waay cott nday yu Mélenchon ak ñi muy àndal bés bu Mélenchon fa la woon dina dëgg ndayu Afrique ba ngeen xam ne tubaab ñoom ñëpp a far tubaab yëpp a far Mélenchon Marine Le Pen Macron ñoom ñëpp bu ñu waree défendre les intérêts de la France dañ koy ñëw défendre démb bi Mélenchon wala ñëw foofu laaj leen ñaata renseignement police ñoo wàcc foofu pour protéger seen lan opposant parce que ñun dañu tàmmal politique gu doy am ñëw dóoraate ñëw dóor suñu opposant lacrymogène suñu opposant loolu lañ leen tàmmal mais démb yéen gis ngeen yéen la police française comment la police s'est organisée ndax lan Mélenchon mu ngi ñëw république ci manifestation ay négro anamu da ngeen gis loolu Sénégal wàcc leen dox ndeysaan loolu doy na leen jubile jërëjëf toog sa prisonnier politique détenu politique yëpp nag bu ñu génnee ci la Macky Sall nag di doog a jekku làmb ji xoola ci la ko Macky di wër ndomba ñaata coup sax la Modou Lo dugal Ama Baldé voilà ci la ko Macky Sall di wër dugal la 46 coups yi mooy 46 quartiers yi tëral la ndànk ren di nday ñëpp mu jeex ku nekk dem comme fa ngeen toll soo leen ma weddee li ci kanam raw li bët Sonko day génn du génn ça ne me regarde pas élection bu amee France organisé ko coup d'état mooy am wa ila li ñoom Madiambal Diagne wax ñoom ñëpp wax ko mooy am Amadou Ba mooy président wa ila ñu xeex katte ndayu lépp ñëpp ñàkk ñu reprendre réew mi à zéro militaire patriote yi reprendre man foofu laa toll keneen ku am nag looy xalaat ak looy wax ak looy yëpp ça te concerne man ça ne me concerne pas man fii léegi Macky Sall ngi dund gaw ma ne élection day am fii léegi Macky Sall est en vie gaw ma ne le Sénégal sera stable man loolu laa gëm tant que Macky Sall est en vie le Sénégal ne sera pas stable kenn mënu ma génne ci loolu ku mu neex nag wax concert show wax lu leen neex mais cottu ndeyam démarré guñ ko ci combat bi dara tous laa lay wax tous combat bi commencé gu sax tous li ci kanam raw li bët ba le 2 avril te Pastef bu leen kenn muuroo nag moment bi xoolal ñu ngi leen di wéeraat combat bi bés boo leen dof-dofloo ba ñu wéeraat leen combat bi ba opposant yi raxasu si ba Macky Sall def lu ko neex di ngeen bëgg a déclencher population bi mu tëleen kon jël leen combat bi séddale ko ñëpp ndax yeneen parti ñoo porté Bassirou Diomaye Faye yeneen parti ñoo porté Ousmane Sonko pas Pastef loolu yéen waa Pastef foog ngeen commencé dès maintenant di doxee noonu pour ëllëg bu ñuy combat génnee yeneen parti yi day yomb génnee yeneen leaders yi day yomb fa laay waxee balaa ñu leen a wéer xeex bi bu ñu leen ne coppet yéen ñëpp xeex bi day jeex code 250 code 250 code 250 bëgg xeex bañ xeex ñiy dee ñiy dund Cheikh Abdou Bara Dolly du ma wax ci yow c'est trop petit on passe à l'éponge bi Sonko di ñëw Touba ma naan ko Amadou Ba ngay mitingal patriote yëpp ma saaga moo tax tey problème mu Cheikh Abdou Bara Dolly bi tey bi mu feeñee tey sama xol bi dafa sedd guy damay toog ne alhamdulillahi rabbil alamin comme ça fait 2 ans en arrière Sonko dem fa ma saaga Cheikh Abdou Bara boole waale si saaga nday Sonko boole waale si saaga nday Barthélemy saaga nday Ahmed Aïdara yéen ñëpp mere ma tey mu ngi nii patriote bu saaga Cheikh Abdou Bara Dolly jàppal na yow it sa cottu nday de ndax man bi ma ko saagee yéen ñëpp a ma saagoon lëfal ndayam nag du mujj fenn Mbàkke la sant point final bi ma koy saaga bi Sonko di dem Mbàkke di ko mitingal may saaga ndayam yéen ñëpp a ma saaga nday léegi nag man nag mu ngoog man magum waxoon naa ko la soo ma saagee 2 ans laajal ñi may tooñ boo ma tooñee 15 ans après ma tos sa cottu nday ndax ragaluma adduna yow yàlla bi nga ragal man ragalum ko dem koo miin faalewu ma li ngeen faale gëw ma li ngeen gëm kémit la ay wala Cheikh Abdou Bara Dolly wax na de patriote am leen ngoru bu leen ko tontu bu leen ko saaga gore leen rek te gëmb te paas soo leen waxee ñuy rëy ndayu làmmiñ